Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. Ana soppay Muhammadu Rasulullah pengi joy xarit bu baax mu saase sama waaji fii la taxoon daaw di ma aw ci yeneen ci bey ma wa dem na ay waaji sama waaja kulu man alayya faani ay waaji ma wa dem na ma wa dem na ma wa dem na waay bakku doy na fi bari yaa fi man yàlla kulu man alayya faan wa yabghi ma sama waajo ku baax bu dee ñu jooy ko ay waay ku baax bu demee ñu jooy maaw dem na ku baax bu demee ñu jooy ko ay waay maaw sama waaji suuf jël na waajo am karanga kooku ma daan aw waay maaw dem na fii la nekkoon daaw nan ma awooy man yàlla o bakku day na fi man yàlla yaa fi man yow yàlla buri buri yeey maaw dem na waay sama waaja waay kooku dafa baaxoon su ma daan dem émission mu woo ma Pape Mbaye ñëwal ñu dem tagg Yonent bi man di bëgg naa la maa woo dem na wooy sama waajo suuf jël na ku baax ñoo nekkoon ay moroom di ànd lool dara dalu ko mu xëy dem ni mes yàlla moo jël ku baax ay waay maaw sama waaja fu may jëlee ti ku baaxee di maaw o bakku doy na fi mbër yàlla yaa man ñëpp yow yaa man jaam ñi yàlla yaa man jaam ñi yaa man fii yaa man fee yaa man fa nu jëm ko man ay yaa faadi ay sama waaja dem na ku yëglu woon ay maaw mi ñoo daan àndandoo fi la daan taxaw daaw li ma aw ci bis bi ngir Yonent bi man de ñàkk naa su jël na ku baax ay waay maawoo ku baax maawoo ni ku baax la ñoo maase dañuy jaawle ndax duroo gi duroo dem naa ba émission télé Dakar biir Dakar ay émission boo xamante ni 22h lay commencé ma ñëw ba ci émission bi ànd ak Baye Zal Gaye kese ndax Baye Zal Gaye mën na lépp waaye dana moom dafa yéwén danaan ma woowal ku ma gën a sawar ci tabale yi man sama xel kenn rek la daj maa woo ma woo ko fi mu toog mu ne ma Pape Mbaye maa ngi jël taxi léegi fekk la biir Dakar foo mën a nekk naa la fekk ñu aw jàng yi bi passé répétition yi yëpp bu teg ba cëb ñooy ànd dara dalu ko daa xëy rek dem ci gàmm gi moo tax dara safatu yal na ko yàlla yërëm ana ñi fi gën a bëgg Muhammadu Rasulullah ina ma dem ina ma
sama doom ji dara mën naa tey dama lay suivre ci sa statut ku bëgg doo ko bañ déedéet lu bëgg dañ ko ci nit sallallahu alayhi wa sallam fu sori laa jóge ñoo moom sax pour way dama ñëw pour déglu la rek yaa ngi ci yoon yàlla moom bakk amiin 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 boo ci saxee war na loo bëgg di nga ko am ci nit maa la ko wax de du ma waxantu nga ñaari woykat dong la am ci àddina itee micro ci xasaay Cheikh Diop Mbaye ci tagg yonent bi Alaaji Musaa Mbay loolu moom ñëpp xam nañ ko ci man samay way samay wax samay lépp bañ na ko dama bëgg bi mu xamee sax ni moom dama koy suivre yàggul ndax man bi mu bëggee nit noonu dama koy bëgg rek te yàlla tax te dama ko bëgg ngir yonent bi ndax nag man yàlla ma tànn ci ñi tagg yonent bi boole ma ci moo tax du ma roy ku ko mënul du ma roy ku ko mënul de dëgg la de ku ko mën rek laay roy te moom mii moo ko mën yàlla nga gudd fan yàlla na nga wér dund ba doyal amiin Baye amiin Baye yàlla na yàlla guddal sa fan bàyyi bis bi ñëpp ku yëg nañu damay toog naan suñu borom sama néeg may toog naan yàlla mawti bul ñëw na gën de bàyyi ma tax léeg-léeg ma woy ba sama dën di métti ma defee ni mawti day ñëw ma tëdd rek ma ni mawti bàyyi ma fi ba ci kanam rek may tàgg yonent laa koy wax ba ñaan ci dara jàmm moom yonent mawti bul ñëw na gën de bàyyi ma rek ma naan mu daf may dégg ñu wax ci yoon wi lay mbay ñu wax ci yoon wi lay waaw li fa ma jógee lii laa doon wàññi lii la ma xool moo tax yow nga xam ni Makka moo ko nekk laay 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 mar naa te ku marul naa am sama lay wala mar naa ku marul naa am sama lay wala nga xam ni Makka moo ko neex ñu dem ba Madina mar naa ku marul naa am sama lay wala nga ba ca Madina
be dem waaye tegee ci poojam di làmb ba roo nekkatul dafa jaaxle ba mu génnee tëj buntu ba ngab caabi de kenn mënu ko dindi ci moom loxoom Sayyidatuna Aysa ñeenti saxaabaam yi ko dar yépp dof ba mu des kenn kee la fay ne kee mu mën a kee gàddu jaasi ni ku ne Muhammad dem na ma rey ko Ababakar rek moo ñëw dalalaat ñépp ñëw ne ana caabi ji ñu ne ko ma nga ci Aysa mais mun nu koo jël comme doomam la moom mu poñe ko bokkati ko dal di dem ubbi néeg ba fóon yonante bi ci lex bu nekk dal koy defar sàngu ko génn tëjaat buntu bi ña doon dof lu mu ne leen ndax yéen yàlla ngeen doon jaamu wala Muhammad ngeen doon jaamu bu fekkee ni day Muhammad ngeen doon jaamu Muhammad dem na tey ku doon jaamu yàlla rek yàllaa nga fi du fi jóg man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad maata wa man kaana ya'budu Llaaha fa inna Llaaha hayyun laa yamuut ay bayi balla ni don ma bagi fato ni galle ko sofri balla ni don ma bagi fato ay balla ni don ma bagi fato ni galle ko ay bayi balla ni don ma bagi fato ay babi lai wow
Serigne
yaay jàngat waa kër fii di Hadji Malick ñëwal ci way wi buñ noppee dara ngi ci dara di ko Hadji Tara bismillah yow mënoo dem booyo waaw balaa maa daanal rek damay ñaanal Pape Mbaye nii man waa kër Serigne Hadji Malick la moom mu nekk waa kër Mame Borom Touba waaye teewul maag moom dañuy jëfandikoo bu rafet yàlla xam na tey damaa amoon programme. nañ ko laal suñu bopp jox ko jigéen ñi moom barki Borom Touba.
bani ma doone ndaw bani ma doone ndaw soo ma laajee ku ma bëgg Serigne Saliou wooy borom bi wala mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mboolem kuy bëgg Alaaji Pape Mbaye kontaan naa ci yow sama xol sedd na képp ku gis vidéo bi xam ni mooy sa sant ndax waa Bally Active lii ñu def ñëw couvrir bis bi yëpp kontaan naa sama xol sedd na lépp defar nañ ko Serigne Pape Thioune ak Mohamed yéen fu ngeen teewoo gën fu ngeen teew yal na yàlla guddal seen fan yal nañ ko yàgg àndee ni ñu koy àndee at yëpp kontaan naa si soxna yi góor yàlla yi ak mboolem ahlu jànkat ñëpp teew nañ ren moo nekk ñaata édition. waaw ren moo nekk 3e édition 4e édition tey ren ji waaw loolu noonu li ma gis tey fii xam naa ni xajatu ñaan nañ yàlla bu déwénee buñ ko mën a yóbbu Sorano yóbbu ko fa incha allahu rabbi ndax bis loolu ak yokkute la ci nit di ñaan kon jëwrin yàlla na yàlla guddal sa fan tey kontaan nañ waa kër sëñ Jili ñëw nañ sëñ Fallou ñëw na sëñ Moussa yabal ko ak Cheikh Abdou kon nag sama xol sedd na soxna maam Faati ñu ngi lay sant ak mboolem waa kër sëñ Jili mboolem kuy bëggee yonent bi yàlla na yàlla defal leen jàmm jànkat yi awma seen fay yàlla na yàlla guddal seen fan La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.